jiitu sopp nabi ubbil sa micro sopp nabi xaarisu tasawuf bismillah ubbil sa micro. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah ñu leen nuyu baax di leen ziara. alhamdulilah. alhamdulilah. yow yaay garde tasawuf. waaw man la de mel ni mi la de maa ngi nii de. yaa koy protéger quoi. maa ngi protéger waaw kay. yaay garde yi quoi. man maay xaaris de. jërëjëf waay xaaris. alhamdulilah. waa xaaris. waaw naam. kenn ci tasawuf nee na. kenn ci bëggu tasawuf yi. kenn ci tasawuf kenn ko wax kenn ci mu tasawuf yi ne. kenn ci magu tasawuf yi nee na. naam. yàlla jël na ko teg ko. ci kaw mboolem képp ku texe. naam. xasida saana ilaahi. waaw léegi loolu loo ci wax. loolu dama ko weddi. da nga ko weddi. waaw. boo ko weddee de am na ñu ko gëm de. waaw yow mi ko gëm léegi ban preuve la indi. yàlla subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni. dee leen rafet njort ci yàlla. dee leen rafet njort ci. ci yàlla. ci yàlla. rafet njort. waaw moom dafa ak rafet njort la wax dafa rafet njort. dafa njort kataba bu chaque jour dama lay dégg nga koy firee bind na. waaye kataba sëñ bi kataba yi muy wax yëpp jubluwu ci bind na. xam nga lu mu ci jublu. mooy seede na seede. dama lay delloo ci seede waaw yàlla képp kuy seede yàlla ngay seedeloo. seede ak bind la mooy différence bi ci yàlla lu yàlla seede ak lu mu bind. yàlla du bind yàlla yow maam yàlla du bind daa yor loxo yu muy bind. waaw dafa yàlla day bind day sàkk day dogal loolu la ñu firi dogal. yàlla du bind de yàlla du bind. dogal lay firi dogal na. loolu waaw kay kon dégg nga ko kon. waaw comme léegi yàlla dafa dogal ni moom moo gën. képp ku taxe. maanaam kataba firiwul dogal nag bul ko firee dogal. sa waay kataba day firi dogal. kataballahu maqaadiral xalqi. kataballahu maqaadiral xalqi. waaw fii firiwul dogal nag fii shahidallahu lay firi. sa waay déglul garaaw bu ñëw foofu nga bëgg a ñëw doo fa tànn léegi. waaw demal jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe. léegi ana preuve loolu. kii nga war a fay micro da nga juum de. kàlla. soppe ngay fay micro nga bàyyi xaaris mu taal. ok xaaris taal sa micro. waaw taal naa. waaw nee na yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe. ana preuve loolu. waaw moom waaw loolu sëñ Tuubaa waxul loolu bu fekkee ni li nga wax. kataballaahu anna kaatiba haadihi l-xuruuf. maanaam dani yàlla seeda dani maanaam dafa seereeloo yàlla. waxul yàlla jël na ma teg ma ci kaw mboolem nangam dani yàlla seede na ni. ok wax li nga xam ne moo rafet njort. képp maanaam fi mu àgg ci yàlla jaamu na yàlla ba àgg ci yàlla ba am rafet njort. daan ni yaakaar naa ne. loolu sa wax la de ba am rafet njort waxul loolu. léegi kaa ñu firi benn par benn kaa ñu firi benn par benn. waaw demal waaw lu waxul. dafa ne. kataballahu tabaraka wa taala. sa micro day xurxur moom mii la. anna kaatiba haadil xuruufi ku bind araf yii di saana ilaahi. jaalahu llaahu yàlla teg na ko. fawqa ca kaw. kulli képp man baana feeñ na. falaaxum seen texe wa siquhum ak seen dëgg. waaw. léegi fii ana kii lii la wax mu ne yàlla jël na ko teg ko. waaw lii mooy yàlla seede na ni. waaw ki nga xam ne moo bind. maanaam il faut ñu jàngalal la tasawuf ndax tasawuf boo comprendre. déet man bàyyi ma tasawuf sa waay man bàyyi ma su ma gëmoon tasawuf du ma toog fii daaju tasawuf ok. dama ne ci lu mu bind mu nekk suñu kanam. xaarisu tasawuf boo waxee da nga fay sa micro lu mu bind mu nekk fii suñu kanam nañu débat ci loolu. loolu moo nekk suñu kanam
kanta tasawuf lii la tasawuf lee loolu problème la moom nee na yow yàlla bind la yow nag yaa ne seede yaa ko wax ok ma fekk si la ci seede boobu yàlla seede na ni moom mii jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe ok léegi indi ma preuve ci loolu fan la ko yàlla seede ubbi sa micro. waaw léegi ma jàngale benn aaya. yow laay déglu. salaamaaleykum. ñu ngi lay dégg ubbi sa micro ñu ngi lay dégg da ngaa fay sa micro de ubbi ko. waaw léegi ma jàngale benn aaya. léegi yàlla subhanahu wa taala. lan la wax dama lay maanaam dafa am fu mu la bëgg a yóbbu ba pare ma doog a ñëw ci yow maanaam benn question rek laa lay laaj boo ma ko tontoon ngir yàlla nga tontu ma ko rek après ma doog a ñëw. mooy maanaam benn masala fiq ndax sañ ñaakaa laaj koo xam ne ci masala xadis lay moom lay yëngu. ndax du ma dem day fekk mu xam xadis rek. day fekk mu xam xadis. waaw problème yi mooy pour ñu juboo du yomb ndax masala xaqiqa sharia du ko àtt. ok léegi luy sharia. sharia mooy lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala da koo wàcce jaarale ko ci biir mu jaarale ko Seydina Muhammad mu indil ko jaam ñi. xaqiqa mooy lan. xaqiqa mooy li nga xam ne maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani Aboubacar. dañu woon jëleel naa leen ci Yonent bi ñaari mbuus xam-xam. benn bi leeral naa leen ko ba mu leer muy sharia. beneen bi su ma ci li woon lu toll ne su ma ci loon tuuti ñu dagg sama bopp. ok beneen bi lan moo la wóor ne jox na ko sëñ Touba. beneen bi lan moo mu wóor ne. jox na ko sëñ Touba. sëñ Touba moo ko wax. lan moo la wóor ne loolu baatin la xam-xamu baatin la. lan moo ma wóor ni. loolu mooy xam-xamu baatin. xam-xamu baatin la ndax sharia àttewu ko. loolu est-ce que yonent bi nee na xam-xamu baatin la yonent bi wax na ko. ndax yonent bi nee na. nee na beneen bi mooy xam-xamu baatin. beneen ban la waaw yonent bi leeral na ko ci ay ahadis. déedéet leeralu ko kay dafa ne rek beneen la wax mu denc mais est-ce que nee na baatin loolu mooy baatin. léegi Moussa ak Xadir moom loolu mu doon def kon loolu lan la. Xadir yàllaa ko yónni loolu mu doon def. yàlla fu mu ko yónni Xadir ka yàlla yónni. Xadir nee na wa maa faaltuhu an amri. an amri. léegi Moussa Xadir la moo tax Moussa ne ko lan tastati'a ma'iya sabra. déet dama ne la danga ne Xadir kenn yónni ko léegi indi naa la déglu Xadir nee na. wa maa faaltuhu an amri dafa ma ko ci sama coobare bopp. ça veut dire que yàllaa ko yónni. non Xadir du yónenti ba yàlla di ko yónni. Xadir yonente la. man de Xadir du yonente. kan moo ne du yonente. kan moo ni. du yonente ci yow. léegi yàlla subhanahu wa taala moo ni fa wajada. yow mu ne du yonente kay wax ma kan moo ne du yonente. ci téere yi laa ko jàng yow. ban téere wax ma benn borom xam mu ne du yonente. waaw dem naa ci boo jàngee Misbaahu Saalik moom boo demee ci boppam am na lu mu la fay nettal ci biir Xadir. kan moo ne du yonente waa tuddal ma kenn. Luqmaan Waskandari tuddal ma kenn ko ne du yonente. maanaam li nga wax comprendre ko nga ni. ok léegi bàyyi loolu. ok léegi yow munoo wax siwo bi lan la siwo bi munoo koo firi ñaari ndab bu mu jox Abubakar munoo firi beneen ndab bi lan la. beneen ndab bi xam nga lu ëpp ci borom xam Ibnu Xajar ak ñoom nan lañ ko firee An-Nawawi ñeneen ñi mu ne mooy lu aju ci buuru jullit ñi njiitu jullit ñi lu aju ci la ñuy def ak fitna yu mel noonu ñoom noonu lañ ko firee kenn ci borom xam fireewu ko mooy xam-xamu baatin wala xaqiqa loolu amul doo gis kenn koo firee noonu lu dul yéen ñii sufiyanke yi amul benn borom xam-xam bu firee xadis bi mooy xaqiqa ñaareel bi mooy Xadir yonente la mooy lu ëpp ci waxu borom xam-xam ñu wuute ci ki ngeen ne ñun moom la ñuy topp muy Ibnu Taymiya nee na du yonente te dañoo wuute ak moom foofu dañoo jàpp ni daa juum comprendre beneen bi mooy li ngeen ne Xadir mu ëpp xam-xam Moussa loolu wérul
loolu wérul damal ci saxiihul Buxaari Xadir dafa ne Muusa innaka ala ilmin allamaka Allah laa alamuhu wa ana ala ilmin allamani llah iya ma taalamuhu Xadir moo ne Muusa yow am na xam-xam boo xam man xaw ma ko man am na li ma xam xamoo ko comme ana foofu luy wane ni Xadir mu ëpp xam-xam Muusa Xadir xam lu Muusa xam lu woon ça ne veut pas dire que moo ko gën ndax Muusa am na lu bari lu mu xam loo xam ne Xadir xamu ko léegi foofu ngeen bëgg fa sukkandiku xoolal rek diggante ana sëñ Tuubaa ana dalilam lu mu ne yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe diggante foofu ba nga yóbbu ma ko ca Xadir ak Muusa xam li lay waxat yi ci suuf yàggee xoolal li ma ko laaj du mu jegee ana preuve bi wane ni jël na ko teg ko ci kaw bool yoo tey xoolal fu mu mujjee ak man Xadir ak Muusa foofu de lu mujjee ak man xaaris léegi dernière chance xaaris waaw maa lay dégg waaw. waaw indi ma preuve bi wane ni sëriñ bi la mu wax ni yàlla seede na jël ko teg ko ci kaw mboolem képp ku texe indi ma preuve. waaw preuve mooy ulaayka allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa xasuna ulaayka rafiqa. am na loo bàyyi wa saalihin. waaw loolu daal ulaayka allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa saalihin wa xasuna ulaayka rafiqa loolu mooy dalilu Serigne Touba moo tax mu am. wa xasuna ulaayka rafiqa mooy lan. maanaam ñooñu ànd gi ñu ànd ak seen borom rafetal nañ ko. rafetal ba am ay dëkkuwaay fan. mooy comprendre nga maanaam ñooñu rafetal nañ wa xasuna rafet na. yàlla ok léegi nañ dem rafiqa ànd gi ñu ànd ak léegi li ma ko laaj léegi ok donc naa li ma laaj mooy. Sëñ Tuubaa nee na yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe loolu laa la laaj. ana preuve am. waaw nga ne preuve bi mooy yàlla nee na ñan dëkk aljanna firdaws mooy ñi nga xam ne ñooy yorente yi ak ñu faatu ci yoonu yàlla ak ñu baax ñi ñooy ñoo dëkk ca aljanna. xoolal fu ñu jóge fi ma jógee ak yow mooy li ma laaj mooy sëñ bi nee na yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe ana sa preuve nga ne ma yàlla nee na ñay dëkk aljanna mooy ñoom la yàlla xewale ci yonente yi ak ña dëgguña ak ña dee ci yoonu yàlla ak di ñu baax ñi. waaw dama laa bëgg a xamal Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk laal bëgg a xamal ndax Sëñ Tuubaa ci yoonu yàlla la bokk si ñooñu day bokk si ñooñu loolu mooy dalilu. waaw yàlla jël na ko teg ko ci kaw mboolem ku texe képp ku texe. waaw moo tax mu am sañ-sañ wax lee dama ni looloo tax mu am sañ comme léegi ña yàlla xewalal aljanna boobu yonente yi ak ña dee ci yoonu yàlla ak ña dee comme Sëñ Tuubaa moo leen gën ñooñu texewuñu comme Sëñ Tuubaa moo gën ñoo ñëpp. non moo waxuma la dama ne la Sëñ Tuubaa li mu wax dafa leer xam nga. yàlla léegi non attends piano gars yi ñu dem nànk-nànk yow da ngay xur damay fay après nga wax dama laaj sa dalil ana preuve bi Sëñ Tuubaa nee na yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe nga ne ma yàlla moo ne ba muy tudd waa aljanna firdaws ña fay dëkk mooy yonente yi ak ñu dee ci yoonu yàlla ak gaa ñu baax ña ak ñu dëggu ña nga ne loolu mooy preuve bi ma ne lu tax nga ne moom ci ñooñu la bokk moom nee na yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe nga ne yàlla nga ne ma dalil bi mooy ñay dëkk aljanna yàlla nee na ñooñu ñooy yonente yi ña dee ci yoonu yàlla ña dëggu te moom nee na ñooñu ñëpp moo leen gën. waaw sama micro bi nga fay mën nga ko bàyyi de. non parce que da ngay xur-xuri. léegi moom la ñu ngay wax nii léegi ñoo ñëpp moo leen gën. non Serigne Touba dali lu tax mu sañ a wax loolu moom dafa bokk ci gaa ñooñu. ndax ci Serigne Touba comme moo gën gaa ñooñu comme moo gën ñoo ñëpp. Serigne Touba dama ne la waxuma la moo gën ñooñu ñëpp de. ah moom am na sañ-sañ wax loolu ndax dafa bokk ci ñooñu texe nañ wala texewuñu ñi nga tudd fii texe nañ wala texewuñu. ñan ñoo texe. ñi nga tudd ci aaya ñan nga wax ne texe nañ. xam nga yow da nga maa laaj dalil da nga maa laaj. Serigne Touba lan mooy dalilam. ñi nga tudd ci aaya bi texe nañ wala texewuñu. ñooñu texe nañ ñu ngi firdaws. Serigne Touba nag nee na ñooñu ñëpp yàlla teg na leen ci kaw jël na ko teg ko seen kaw. ñooñu ñëpp. yàlla jël na ko teg ko seeni kaw ñoom ñëpp. am na sañ-sañ ñu wax ko de. am na sañ-sañ ñu wax la bokk am na sañ-sañ ñu wax ko ndax ci ñooñu la bokk. ah comme moo gën comme yàlla teg na ko ci kaw yonente yooyu. dama yàlla nga ni gaay comme yàlla teg na ko ci kaw yonente yooyu. yàlla teg na ko ci kaw.
yonente yooyu noonu nabi yooyu. man waxuma la yonent yooyu de waxuma la jël na ko teg ko ci kaw yonent yooyu. yaada ci la bokk. sëñ Tuuba damay la yàlla daf ni ulaayika allazina an'ama allahu alayhim. yaada ci ñooñu yaane waaw parce que ci ñooñu yaane waaw parce que ci ñooñu la bokk léegi ñooñu ñal la nabi yi na yonente yi shuhada ña dee ci yoonu yàlla siddiqin ña dëggu saalihin nga ne waaw parce que ñooñu la comme yàlla teg na ko ci kaw yonente yi. waa léegi ci balaaxa daam lu ñu tuddee daam lu ñu tuddee zikrul am wa iradatul xaas. zikrul am ok léegi dem na ci balaaxa zikrul am wa iradatul xaas ok léegi tuxu na léegi jóge na ci xadir ñëw na ci ulaayika léegi dem na ci balaaxa quoi. waa damay la lan moo tax mu wax lool maanaam zikrul am wa iradatil xaas maanaam yenn saa boo demee ci balaaxa da nga gis nga tudd lépp te yow lu mu ci jublu mooy ñenn ñi rek. mais bii laa yaslu bii daa utiliser alfaazul umum mooy kullu. waaw wa iradatil ba pare ne man. loolu xaar dafa ne kullu ba pare utiliser man. loolu mënul nekk sa qaayida bi mënu fa nekk. limaada. mënul nekk sa qaayida bi xataa balaaxa da koo dàq. non balaaxa kay dàqu. kullu man dafa ne kullu man xam nga la moo tax balaaxa dàqu xam nga la moo tax. waa léegi utiliser waat man. déglu ma waa léegi xam nga lan moo tax balaaxa dàqu. déglu ma takiidun ala takiid. xaaris maa lay jaajëfal. saa yi day jël rek. temps bi day yàgg rek xaaris. non xaaris amul. cey xaaris. Oustaz salaamaaleykum wa rahmatullah.